لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه إنا لله وإنا إليه راجعون di wax ne am nañu naqar ci demu kilifa gi nga xam ne moom moo dëddu tey muy Cheikh Aboubacar Ahmed Abdoulaye Thiam nekk nit koo xam ne dëkk bi moom ñëpp xam nañ ko ci mbaax xam ko ci xam-xam xam ko ci laabiir xam ko ci woyof mu nekk nit koo xam ne ku bari woon xam-xam la waaye yàlla def na dëkk bi ñu bari miinuñ loolu ci moom waaye borom xam-xam bu mag la depuis 78 daal bi mu dellu see jógee fële ca Kigali ni Burundi ñëw fii ci wàllu baay nekk ak baayam booba ñun xam nañ ko ne daal année yooyu ci lañ ko min mu nekkoon ko xam ne itam nit ku ubbeeku la amoon ouverture dañ daan toog ci néegam di jël ay cassette ci soxnaam su baax suñuy wax Sadia boobu moom la fi àndal ak ay doomam dañ ko daan fréquenté mi nekkoon ci kër alaaji Thiam mi nekk fi kër alaaji borom kër gële ci koñ bële noonu kër alaaji am na nu mu tudd nga xam ne tudd Thiamène wàllu la dëkk rek mooy kër gi sës nii rek koñ bi booba foofu la nekkoon waaye dañ ko daan fréquenté bu baax a baax mu nekk ak maam li desoon ci dundam lépp daal waaye liñ mën a jàpp ci moom daal mooy nitu alxuraan la woon nitu xam-xam la itam nitu xam-xam la ndax jamono boobu la ñibbisi commencé di jàngale ci gouvernement bi waaye boo ko fréquenté da nga xam ne nit ku am xam-xam la waaw mën nañ ne dana la former sax bu fekk jàngalu la ndax li ngay jëlee ci moom mu nekk ak baayam ba baayam jógee fii mu toog place su baayam waaye mate na ko sëkk waaw nit la koo xam ne daal ci xam-xam lañ ko xam ak ci alquran ak ci ak taalibe nekk bëgg Alaaji Ibrahima Niass bëgg diine loolu lañ xam ci moom nekk na koo xam ne daal nit ku màgg la nit ku yàlla màggal la nit ku yàlla màggal la nit ku yàlla sellal la bëri na ay facettes yoo xam ne ci moom bu ci nekk rek nit mën na cee taxaw ci dundam ci xam-xam ak ci diggante mu alquran bés samay woon sax benn sirru waqf boo xam ne nee na moom ci boppam moo ko joxoon Baye waaw Baye kon xam nga loolu rek lu rëy la te boobu ma def naa mu ngi Libi nekk koo xam ne itam nit la ku simplicité boobu itam nit mën na koo retenir ci moom waaw ku simple la woon comme ni nga xamee ne way juróom itam ku simple la woon simplicité boobu xam-xam bi moo ko def waaw xam-xam mooy def loolu waaw nit ku simple la duul koo xam ne daal ku feeñal boppam la
mën nga dem malaamiti la mooy awliya yi nga xam ne seen bopp dañuy nëbb seen bopp mën nga koo boole ci ñooñu waaw mu comme ni ma ko waxee bi fi maam jógee am na keroog ndeysaan nettali na sax ay yu bari yoo xam ne ci moom lañ ko jëlee ndax moom moo doon nekk ak moom mu ngi wax ne 2 jours avant muy génn àddina moom maam mu ngi koy nettali ne ko dama gis Serigne Baye Niass ak Alxaaji Mouhamed Zeynabu ak sëñ Ousmane Ndiaye mu ne ma laaj leen ne leen yéen fu ngeen nekk mu ne sëñ Ousmane Ndiaye ne ko man maa ngi Medina mu ne Alxaaji Mouhamed Zeynabu ne ko maa ngi Kuufa sëñ waaw ak ñett laa wax de sëñ Ousmane Ndiaye la ak Alxaaji Mouhamed Zeynabu ak sëñ Baye mu ne sëñ Baye ne ko maa ngi Iran waaw loolu Mbaye sëñ Baye ci waxam moo ñu ko nettali mu ne ko ñu ne ko yow nag kañ ngay ñëw mu ne yàggatul léegi ma ñëw ci fan yooyu def naa ñaari fan ñett fan rek ci la génne moom peewaram yàggul ni maam Ahmad loolu sëñ Baye moo ñu ko riwaaye ba mu keroog boobu bañ defar xabru baayam ba pare mu bind moom ci waxam sax moo bind ci xabru ba ak loxoom ne bind ne baayam génn na àddina an umrin yunaahizu 100 sana loolu mu ngi ko bindoon ci xabru ba xam naa war na effacé wu léegi waaye ne baayam génn na àddina parce que am na téeméeri at waaw daan na wax ne itam foofu boppam la fa placé mooy diggante way juróom wu jigéen ak maam daana wax ne boppam la fa bëggal foofu xaw ma gannaaw gi nag lu mu wax ak lu mu dénkaane waaye foofu daal dana wax ne foofu lañ ko bëgg ñu rob ko moom mooy ci biir xabru bi noonu niñ ko defaree woon noonu waaw loolu itam waxoon na ko jamono boobu waaye loolu nag yàgg na li may wax ni presque am na ñeent fukki at ak benn ci ren nga lu xaw na jël temps waaw ci gàttal daal ñu ñàkk ne nit ku màgg koo xam ne ruknun azimun min arkaani haadihi alxadra al ibrahimiya mun nga ne ci péyeb Cheikh Ibrahim bi daal ponk la ci bu mag ni baayam nekk yoon ponk bu mag ci wàllu alquranam ji ñuy wax moom daf ko mos a féetewoo ci waqaf bu nekk daf koy waqaf moom ak ki nga xam ne tey mooy xalifaam di Cheikh Omar alquran moom ni ci alquran lañu loolu ñëpp xam nañ waaw lu tey la dafa dem ba màggat nekk ci waaye daf ko goneewoo màggaay ak moom alquranam jooju foo ko fekkaan mu ngi koy waqaf te ca kaw la ko daan waqaf waaw yàgg na ci alquran jooju loolu yëpp ay may la yoo xam ne yàlla moo ko may nit bu la yàlla defee nga am judd bu rafet bokk ci surtout Tafa sa baay ji la jur ñëpp xam ko sa maam ji la jur itam ñëpp xam ko muy Abdou Ñambe ci xam-xam ak alquran nga xam ne bind na kaamil bindal na maam Alaaji Abdoulaye kaamil boo xam ne kaamil booba des na ba tey ci njabootu maam Alaaji Abdoulaye loolu dafa am cosaan dafa am origine waaw asaala boobu rek dafa am solo waaw nga xam ne nitu xam-xam lañu nitu diina lañu loolu daal mooy li nga xam ne moom la fekk waaye yemut foofa góorgóorlu na ba am xam-xam bu bari wax naa ne nit ku amoon culture la malheureusement am na ci facette yoo xam ne moom da koy yóbbaale rek waaye surtout luxal arabiyya ku ko déggoon la dégg bu sore bu xóot am ci niveau boo xam ne aalin jiddan waaw ci booy wax ak moom ci wàllu boobu loolu yëpp yàlla may ko yàlla may la ak nag okuuf bu yàgg bi mu def ci Medina nga xam ne lépp ci jaamu yàlla la na ne ba mu jógee Kigali daal depuis 1978 boobu ba tey jii ci jaamu yàlla ak màggal ko ak liggéeyal Baay rek ci la nekk ci la def dundam ci gàttal daal loolu lañ wax ci dundam nag liñ ci xam sax mënuñ ko wax lépp ci mbaax ak sell waaw ndax kër gi miin nañ ko bu baax a baax xam nañ lépp luñ xam fi lañ ko xamee jàngaatuñ feneen sax ñun waaw diggante Baye Moustapha ak fii rek lépp luñ jàng fi lañ ko jàngee kon ñu ngi jaale njabootam jaale ki nga xam ne
itam moom la yàlla teg ci famille El Hadj Ibrahima Niass muy Mawlana Cheikh Mouhamad El Mahi Ibrahima Niass kooku ñu ngi koy ziare di ko jaale ndax moom moo ñàkk waaw Baye moo ñàkk pay bi moo ñàkk ñu ngi leen di jaale di leen ko jaale itam imam bi nga xam ne mooy imam Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé di ziare di jaale waa dëkk bi yëpp di jaale itam xalifam bi nga xam ne tey mooy Cheikh Omar di rakkam muy Omar ñu gën ko xam ci Omar Kité Thiam ñu ngi ko koy jaale bu baax jaar naa fa léegi fekk ma ko fa di ko jaale itam doomam yi Amada ak rakkam yëpp ñu ngi leen di jaale seen waajur yi nga xam ne moom lañ ñàkk di ko jaale itam njabootu Kër Tafa yëpp waaw ñoom itam ñàkk nañ waaw ñu leen koy jaale di ñaan yàlla daal barkeem des ci njabootam yàlla yar leen teg leen ci fa mu ko tegoon yàlla baaxe leen dimbali leen boppam téye leen boppam ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikh na Tidiane radiyallahu anhu barke Baye suñu barke maam allahumma salli ala sayyidina wa nabiyina wa mawlana Muhammad لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.